بسم الله فينين أقال يا الله صليب بقى أبين بفيق يا الله لا يتسي ليوم صبر دون نيكي نونا كو خامني بي مورم كور دي وار وقتو بي مورم كور دي وار دا فا نياك بو دارا waxtu wi nga xamne ci la wartef li di galu ci ndoddi waxto mo amu dara waye ginaaw bi ay xewal bi mu xeye suba ci bisu korete gi ay xewal dikal ko yaat ko ki sop nañ ko ci mom ndax mo wuru ko ndax bamuy war mom amul dara waye nak ginaaw xeyna ay xewal dikal ko sop nañ mu genné wuru ko hakala niki non itam sop nañ boy genn murum koor nga def ci yitte ba la ngay genn tolok lañu santane lay sunna yaronnabi sallallahu alaihi wasallam santane waye nak bu fekke eppal nga genn nga lu upp te tay ko yit bu boba da ngay def ñu sip kon lañu sop moy nga genn lu tolok lay sunna boko mané jamono ji nak tolole ko exactement yombul ndax leg leg dañ koy nat lañu digelo bu ñu mëna tuway leg leg dañu dem pensé ji wala mel non lool dana waral epanté gi am tout tuti waye dal epanté go tay go xamne xam nga ne li mom upp na lool lañu bañ kon da koy genn ci nam toll bo dé bu bëgg dolli lat fa xoraaw yi nak new doore nga bëgg leen dolli lat lenen nga baye ba benen nga dolli len hakala amna yu ci dagal ci murum koor lolé it lu ci am solo la moy lu melé ben andar bi nga génné nga sédélé ko ay way ñak yu limu lol dagal dal té ben andar nga génné nga sédélé ko way ñak yu limu lol dagal bokko na ci la dagal itam ngay genn andar yu bari melne ko xamne da jabotam pre bu genn la lele nga gis ko xamne man na genn sax lu matu sax ngir jabotam yep lay genn lolé yeen nga jox ko benn miskin dagal du nes faw du ne du chart nga sedele ko waye boko joxe kene benn aji new dole it mu bax bok na ci la ca dagan it genné ko ñaari fan laata bisu ko rete gi laata bisu ko rete gi ñaari fan nga genné ko ci it lolou yi dagan imam malik natil na ko ci hadithu abdullah ibn umar bo xamne dafa wax ne dal na yonne ci barab bañi dajale asakaya barab bañi dajale azakaya dal na fa yonne azakay mu foram lata farte gi avant farte gi ci ñaari fan dal na ko def kon lool yit tek tan na ne tel ko genné ngir ñoomit ñu tel seen xal tela dal ci bis bi ñu tela jek lool yit dagan na la ci gën it moy ñu wut fuñu koy dajalé sop nañ ñu wut imam jabude imam la ñu wolu dagan na ñu fay dajalé parce que mo mu ko ré comme ni ñu ko netlé sank ci hadithu ibn umar bo nga xamné imam malik natul na légi nak ndax dana rot kumu war ba nopi boko defut ki mu war nga genn ko ci bisu it gi boko defut ndax dalay wacc deles ci bis bi nak lañu ko soxla boko defut it du la ma sa wacc donte fatlikou nga ay at yo genné wu mu ngor yo xamné war na la ndax am nga ko ci genné wu boko fatlikou lu mu yag war nga ko genné jox ko ñi nga xamne
ñoy way ñew wax way ñew ci doole ndax yit farata la yo xamne ku mu xassawal def ci rek moy tax mu wacc la hakala la ci top moy ku ñu koy jox kan lañ koy jox moy asgor di julit te new doole mo xam faqir la wala miskin la bu dem miskin moy ko amul dara miskin leg leg sax mu nek ci mbedd yalla bu dem faqir nak lele mu yor kërëm di joxe dépense sutura am sutura waye fek faqir la kene du ko xamal dara yor kërëm di joxe dépense ak lepp waye ginaaw amul dunduk at amul dunduk at wala lu wacc lu taxaw taxawayu dunduk at moy lo xamne man nako yobbu man nako indil lu ko meuna jëlal dunduk at ko amul ko ko dañuy jappale faqir la ko man ne man sax o jox kon da lañ ci shaq nay ma rek gor di julit te ni ko dole kon ñoo ñu lañ koy jox ñi gi jëkul bu baax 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 ci xawge gattañ lo xamna ni warona gëna warona gëna mat warona gëna yaatu warona gëna tege ci xam xam itam waye lu ci man di am rek ñu fi jëg ba ba suñu gatt xam xam nak suñu gattal yu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ci waxtan bu am solo ni ko terale mu melne ñu doon seen waxtane melne ne indi nga fi lu kawé suñu jott ma sha Allah ndax leral na buru ko moy lan mëna fi waxna ay atem ba xam da war wala wul wala sunna la wala deen tekki leral hikma bi tax suñu borom farata ko ci mbolem xeytu muhammad bëgg ta xit waxna waxtu wi nga wara genné ak it ñi nga xamné ñoo ko wara genné ak ñi ko wara genné té ci andal bi nga xamné moom lañ fi naté ni mi ton té ci yi nga xamné ñu leen ko wara wara genné wara xéet ñi ko wara genné ina bi leral na bu dé xaaliss ni nga wara xey ma ci xal ak wuté ci am ak yépp ak yi nga xamné ñoom lañu ko wara jox mu mujjé nak ci yi sopp ci mburum koor ak yi nga xamné mom mo dala kon mel na lolu moy waxtaan yi di sant sen Abdou Hakim bu baax di ñaan sun borom barkel xam xam bi té bu dala fanam té matali mbolam li nga xamné yéne nako ci xam xam يا من له الأمر يا من لا شريك له وسيم ما للوعد لذيك يا الله وجاتك اليوم يا رمان مهتديا فوزي بما ستوفي دنياك يا الله